aca l'entrée de Ninki Fata bu Ndiongone aca i leya nuun ee Ninki Fata bu Ndiongone a sipa o jan aca nouveau entrée de Ninki Fata ndeysaan meke kam ngel na mbulum Ninki Fata bu Ndiongone a sipa o jan de waaw l'entrée de Ninki Fata bu Ndiongone koni Ninki Ninki Fata bu Ndiongone ndeysaan a sipa o jan aca kam ngel na mbulum maaga xewta de